jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. salaamaaleykum sénégalais maa ngi leen ziar bu baax démb Macky Sall dafa gisanteeg audience Badio Camara président conseil constitutionnel lu yàgg ba conseil des ministres yu tardé ba mu paree mu dem conseil des ministres ni leen day maintenir date report bi waxtaan nag Badio Camara ni naa ne Badio Camara ban kan naroon tëj Nafi Ngom Keïta président of nag doon ka laaj mu def déclaration patrimoine mu daw ci Macky Sall ni ko Fambeeg may sonal Macky Sall dafa dàq Nafi Ngom Keïta pour protéger Badio Camara dëkk bi ni naa leen li koy daal Macky Sall la ak complice mi surtout Badio Camara boobu retraité na depuis 2017 Macky Sall teg ko fa lu mu ko def loo mu def ko amul Badio Camara lu ko Macky Sall lu mu mës a refuser Macky Sall xam nga nag communauté li tax affaire bi neex léegi game bi communauté nationale ak internationale yëpp a ngi riser seeni yeux ci Sénégal xam na ne Macky Sall dictature la bëgg a def moo tax gars yi suba vendredi bi lu ngeen mën a def ba génn partout au Sénégal na ngeen ko def billaahi bal du tàq dóor du am torture du am yéen a ngi seeni connexion génn leen en masse ni naa leen Égypte 102 millions habitants la nu woon 1 million moo génn 1 million sur 102 millions président ba nekk un gentleman démissionné Macky Sall du démissionné Macky Sall mooy ñi nga xamante ni seen xol yi danoo bono ba boo leen defee dara dan naan yaa ma ko def xamuñu yàlla lijjantiwuñu ko sax am na benn député bu nekkoon assemblée bu naan Fanta Sall xaw ma sax ban groupe la bokk xaw ma ban député wu ñan la maa ngi koy dégg muy wax bay yedd député yi ya fa nekk di leen fàttalil yóomal xiyaam dem na ba ci sóoratul Nisa mu leen naan iqra kitaabak ba sax am na lu ko jiitu yàlla dafa ni wa kullal insaani alzamnaahu taa'irahu fil unuqi gis ngeen lii caq bi nee na sa caq bi nga xamante ni sa téeréel lan la ci defal nii lan la koy taqalee yóomal xiyaam iqra kitaabak bi muy wax yàlla kenn du la lire sa livre da lay naan ibbi sa livre lire ko ñëpp di dégg nga taxaw ibbi sa livre di lire oui Macky Sall moo ma santoon lii ma def ko lii di liiral sa bopp mi ngi leen di waar mais problème bi mooy dafa xamul ni ñi muy waar yéefar juif bu gën a yées si juif yi sax leen tane ñooñu xam nga li gën a bon naan jullit laa ba pare gën a yées lu yàlla sànq ñoo gën a bon ci kër àdduna mbugal boobu yàlla buy mbugal ñooñu bokkul sax ak ki nga xamante ni gëmul yàlla moom ndax yow da ngaa gëm ba pare di def la neex di défier yàlla naan ko maa tey mu leen di waar man bi muy wax sax dama yëngal bopp ma ni waxal ak ay jullit ak ñu gëm yàlla ñi alal la ñuy jaamu boo xaale na nag yàlla bu yàgg nit la ñuy jaamu mooy Macky Sall lu Macky Sall wax ñu ni waaw faale wu ñu yàlla te pour ñoom dee amul léegi Macky Sall du dangaa dëgër bopp billaay gars yi xeex bi li ci des bareetul xam nga Égypte dem na ay mois Tunisie endurant naar yi dañoo dëgër bopp endurant Macky Sall daa woole Macky Sall billaay 2 jours wala 3 jours xëjuñu ci moom population bi bu ngeen génnee en masse mag ndaw góor jigéen vendredi tout le monde policiers yi du ñu dóor benn nit du ñu rey benn nit marche pacifique nombre bi na bëri ba ñu filmer ko ba ñëpp gis ñu nekk de population bi majorité bi ñëpp d'accord ñu ci report dañoo bëgg élection yi am Macky Sall dina teggi tànkam conseil constitutionnel boobu sax di dëgëru bopp di Macky dina reculer homme de tenue yi dinañ toog nag ni c'est trop parce que ñëpp parlementaire français yi démb gis ngeen député yi taxaw ku ñëw Sénégal c'est-à-dire ñoom ñëpp ñi ngi xool Sénégal léegi lan la Macky Sall bëgg a forcer Al Jazeera tëkku naar yëpp te ñëpp a téye seen loxo taxaw di xool nag Macky Sall dina dellu ginnaaw wala du dellu opposition bi bloc bi ngeen def ba ngeen ko war a def dafa yàgg mais rien n'est trop tard kun ne leen te sénégalais ngir yàlla war a suuli seen avenir a nekk ci lii bàyyi leen divertissement yëpp yu ñu leen mën a indi ngeen génnandoo yéen ñëpp en masse wane ni carrément soxlaw ñu report dañu bëgg a defar suñu avenir u dëkk suñu ëllëgu dëkk ñii dem seen yoon ñu leen di jox ay yu ndaw jàppal bàyyil xam leen di ngeen xëy dootu leen ko am bu fi Macky Sall toogee li ngeen di dem di ko wut naan sama yoon new ci maa ngi am tuuti bu fi Macky Sall jugee tuuti boobu mën na nekk lu bëri
xalaat leen seen ëllëg gars yi ku leen ni sama yoon newu ci politique rek dafa xamul li ko war daa xamul luy pays dëkk boo ko xamee dëgg sa njiitu dëkk buñ la ngay tànn dalay jaral lu ne ci àdduna ba ñu tànn ko nga dem nekk ca la nga nekkoon nag nga tànn ko baax mu lay doxalal gars yi concentré wu leen encore concentré wu leen encore yéen ñëpp ngeen jug suba en masse mbooloo bu bari nan ne ci mbedd yi partout au Sénégal te maa ngi woo sama mbokk Thiessois yëpp pacifique lañ wax na mbooloo bi génn rek bëri lu mu gën a bëree fépp ngeen war ne Macky Sall basta Thiès moom jarul ñu leen di wax man je suis Thiessois ana Idrissa Seck da ngeen ko dégg mu wax lu ndaw ci ay élection wala mu wax lu ndaw ci seen avenir voilà c'est ça ñun ñëpp nag ñoo yeewu gars yi prenez votre responsabilité maa ngi leen di jox seen yéen ñëpp jeunesse bi génn leen parce que Thiès war na am ay usines ay société lépp war na fa am ñëpp di liggéey dara doxul jeunesse bi ñëpp a ngi ci mbedd ñëpp a ngi chômé ndax lan liggéey amul yan ni ma ko waxee Thiès moo région yëpp la même chose gars yi demain mobilisation totale partout au Sénégal Macky Sall buy dëgër bopp ñoo gën a wowle fop Sonko waxoon na ko Macky Sall il est mort psychologiquement mënatul day pousse nii rek day forcer xamul sax lu koy pousse moom xamu ko de boo ko laajoon sax xamul li koy pousse nag ca miir ba la ko jëmee te day taxaw nan ko wan ne ñoo ko gën a wowle bii bu ñu bàyyee mu jàll c'est fini Sénégal un pays esclavage jeex na jaajëf gars yi à demain mobilisation totale et on va gagner ce combat là wallahi on va le gagner inchallah jaajëf gars yi